dëkk bi marque Cheikh Fall tali bi sama ginnaaw marché Ocass Ndiobène tay ngay jógee tali bi moo def directement buntu kër sëñ Fallu dem ci jumaa ji bii nag moo jaaxaloon muriti sëñ Bamba yi Serigne Moussa Serigne Moussa sëñ Am Diouf tali bi moo jaaxaloon muriti sëñ Bamba yi tali bii xuus jaar ci digg marché Ocass bi banque bi sëñ bi gars yi bëgg man xawma lan laa leen mën a wax parce que dëkkub Seexul Xaddim bi nag képp ku fi mën di nekk man Moustapha Mbacké Lo Junior maay wax ak yow de di fi wut looy def ci sa poos ak looy tabaxee ay immeuble te munoo defar amoo pas-pasu defar dëkkub Seexul Xaddim bi ci ay kàcca kinaar nga nekk bëggoo Seexul Xaddim mais yàlla alhamdulillahi rabbil alamin Xaddim il faut ñu xam liggéeyam bi lan la kan la ko yàlla fayee Cheikh Ibra lii lépp jëfi Cheikh Ibra la te nag barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi xaar leneen dëkk bi fii kan moo ko mosoon a xam man de fii ba ma gëjee gi waaw man est-ce que bi ma juddoo ak léegi miir bii mooy banque bi nga daan dégg banque bi nekkoon marché Ocass bi faaw ma wàcc woon leen ko murid sëñ Bamba yi gis ngeen li ñu Cheikh Ibra defal jumaa ji kan ma jumaa yi marché Ocass fi ñu naan marché Malba jumaa ji yéen ñi daan jaar fii di wut ci dëkk bi dara ak loo yóbbu barke maam Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibra maam lamp ay li nga liggéey fii maam liggéey bi maam damaa waroon a ne ca kaw di xuus waaye ndeysaan mu fekk ma ci ay xat-xat waaye sañ bi fa ma newoon bég lool waaw dama bégoon ci liggéey bi barke maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal Baye Fall yi ñu yàgg fi ta wér barke Muntaxa bëggoon xoolal maa ngi lancé appel nag damay daaneel kàddu yi mais maa ngi lancé appel ndawi Touba maa ngi lancé appel commerçant yi maa ngi lancé appel képp koo xamante ne nii bëgg nga dëkk bi ñor na la surtout yéen ñi doon wut fii koom-koom képp koo xamante ni bëgg nga Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba sotti la ay xéewal yéen commerçant yi bloqué woon tali bi Cheikh Ahmadou Bamba sotti la ay xéewal ba nga yëg ne sotti na la ko ay waay ngalla xàll wi nañ ko gën a ñoŋal nii ko sëñ bi bëggee ba defe ko nii murit yi barke Xaadimal Mustafa ambulant yi yàlla yéen ñi ne woon fii yàlla ngeen am ay building yàlla ngeen am ay magasin waaye fii daa war a leer dëkk bi daa war a set daa war a leer nañ barke Xaadimal Mustafa ñu defar dëkk bi liggéey dëkk bi parce que ñaat téeméer yooyu noonu loolu dinaa ci ñëw ñaat téeméer yi ñuy joxe defal na lu bari ci dëkk bi te xam naa ne ñoom bàyyeeguñ léegi nag ñun dañoo bëgg fii ak 2030 barke Xaadimul Mustafa lu mën a nekk la ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul da koo liggéey fii war naa mën a waxuñu la Afrique Touba moom dañoo bëgg ñu koy tudd di tudd Afrique mais Europe réew Europe yi naan xool leen Touba ni mel pourtant ñooñu ay nit la ko defar ñun ñoo ko defar ay machine defarul réewu tubaab bi ay doomu aadama ñoo ko defar set xam nga éducation yaru kenn ku nekk xam li nga war a def kenn ku nekk muy safoor muy dawalkatu sareet kenn ku nekk rek maanaam waxuma la nga fi amee dërëm boo def ci sa poche fii ci Touba mais su dee bëgg nga sëriñ bi te yaakaar ko te gëm ko te doyloo ko lépp luy setal dëkk bi lépp luy taaral dëkk bi lépp luy baaxal dëkk bi ci nga war a nekk soo ci nekkul ak koo mën a doon bëggoo sëriñ bi gëmoo sëriñ bi yaakaaroo sëriñ bi man Moustapha Mbacké Lo Junior maa ko wax da ngay fen rek da ngay dunde sëñ bi kon dina gën a baax de dina gën a leer muridi dina gën a baax dina gën a leer fii nag na gën a set na gën a waaw yéen ñi fii xëy nay soo leen di wàccati nay gën a leer waaw Baye Fall yi mënuñu ñaari fan yu ne ñu ñëw faxas ko yéen ñi fii xëy soo bala ngeen wàcc da ngeen a war a faxas mbuus yi xujur yëpp def ci saako jalal ko xëy na foo leen ko ebsate dinañ mën a ñëw wuti lu ko jëli pour nu mu tuddati pour jële ko fi marché bi dëkk bi kenn ku nekk bay ci sa waar na la jaral sa bakkan barke Xaadimu kenn ku nekk ab Baay Faal nga kenn ku nekk na la dëkk bi jaral dëkk bi baax dëkk bi set dëkk bi bokk ci dëkk yi gën a rafet ci àdduna wasalaamaaleykum wa rahmatullah